day wax ci buntu bi nag lan mooy àtte naafile yi ak lan mooy àtte sujjóot alxuraan ak yan mbir ci alxuraan la ñuy digle ku ca sujjóot. naafile ci ràkka sopp nañ ko ci wépp waxtu woo xam ne aayowuñu ca naafile weesoo na ci gannaaw waxtu yoo xam ne dañ ca araamal naafile ak yoo xam ne dañ ko ca sib waxtu yu bokk te yooyu nag saa yoo sawaree rek sopp nañ nga naafile lu mu ràkka yoo mën gën gaa néew ñaar mu wax nag yenn yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku bokk na ci naafile yi feddli ko ñu sopp leen lool bala ngaa julli tisbaar naafile ñeenti rakka ñaar sëlmal boo jullee tisbaar ba àggalit naafile ñeent ñaar sëlmal am na addis bu ne man xaafada ala arbaxin rakahatin qabla duhri wa arbaxin ba'dahu xaramahu llahu ala naar mu ne ku sàmmoon teeg bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent ñaar sëlmal gannaaw tisbaar it naafila ñeent ñaar sëlmal yàlla araamal sa yaram ci sawara ba tey takkusaan bala nga ko julli sopp nañ naafila ñeent rakka ñaar sëlmal hadis ba nee na rahimallahu mra'an salla qabla alxasri arbaa képp koo xam ne naafila nga ñeent rakka njëkk takkusaan yal na la yàlla dolli yërmande te ñaanu yonante bi moom lu ñu nangu lay doon waaye buy fàtte ni fu mu ci mën doon rek day fekk waxtu wa yaatu nga xam loolu xaj na ca waaye bu waxtu wa xatee rek naafila daal di araam gannaaw timis sopp nañu naafila gën gaa néew ñaari rakka sëñ mag bi daana digle ku sëlmal timis julli ñaar rakka bu jëkk fatiha ak qul yaa kaafiroon rakka bu ñaareel fatiha qul huwallahu ahad ñu wax nag juróom benn rakka moo ci gën a mat ci gannaaw timis hadis bi daa wax ne man salla ba'da al maghribi sitta rakahat lam yatakallam baynahunna bi su'in haddal na lahu xibadata snatay hashrata sana wa fi riwayatin ghufirat dhunubuhu wa in kanat misla zabadil bahr ku julli naafila gannaaw timis juróom benn rakka te diggante bu waxu fa benn baat bu aay day mel ne kon jaamu na yàlla fukki at ak ñaar jaamu yàlla gu mat gu rafet beneen nett li ne kon ñu jégal ko ay bakkaaram doonte daa toll ne tuuri ci géej sopp nañu lool naafila bala ngaa julli gee ak gannaaw boo jullee gee ba noppi bala ngaa julli gee moom gën gaa néew ñaar rakka loo ci yokk baax na gannaaw gee nag moom gën ngaa néew safaak wetar soo ko mënee def nag fukki rakka ak ñaar wetar ni nga koy defee ci weeru koor wi loolaa ciy gën duhan ak yoor julli yoor naafila gu ñu sopp lool sopp gu feddliko waxtoo mi ngi tàmbalee ci saa yu naafila daganee rek ba tisbaar jot boo xamee waxtoo noddoon salaatu boo seetee ba waxtoo genn wàll topp ci rek xamal ne kon jant bi war naa fenk fi mu nekk bu yëkkatiku lu mat ñetti meetar mbaa mu ëpp ko naafila yoor lu mu néew moom mënta manki ñaari rakka boo ko defee ñeent mu baax juróom benn moo gën a digg doomu juróom ñett nag moom mooy yemukaay ba loo sawar bëgguñu nga ëppale ko wax nañ ci ay ngëneelam nag ni addis ba nee na rakahataani min ad-duha yaadilaani inda allahi bi hajjatin wa umratin mutaqabbalatayni ñaar rakk ci jamono yoor dana yem ak
ajak xumra yu ñu nangu fa yàlla borom bi ak man waa waba xala salaati duha lam yaqrathu jinniyun illa taraq ku taqoo julli yoor yoor bu ko jinne jegee daldi lakk taraawiixu ak naafilay ramadaan naafila ñu naafila ci koor gi yu ñu sopp lañu yu feddli ko waaye nag moom niñ ko waxe woon rek ku fekk nga amee ay bor loo nar a naafila rek faye ko bor yi nga amoon boo duggee ci jàkka wala ci jumaa wala ci béréb boo xam ne ñu ko jagleel daal julli te nar a toog bala ngaa toog na nga julli ñaari ràkka nuyoo ko jàkka ja boo dee romb rek jàll moom jëru ko bu ñu nee bala ngaa toog ngay julli ñaari ràkka yi boo toogee ba noppi itam du tee rek ndegam defoo ko ñu bëgg nga jóg def ko waaye nag day fekk itam waxtu wa doon waxtu dagana naafila boo bëggee jàkk ci waxtu woo xam dañ caa sib naafila wala ñu araamal ci naafila kon doo nuyu jàkka ji da ngay jekki-jekki rek toog war ñaar rakkay fajar boo weesoo julli sunna yi moo ci gën a dëgër mooy ñaar rakk yi ngay julli bala ngaa julli suba gannaaw fajar fenkee moom ni mu ko waxee fatiha kese lañ cey jàng teewul nag bari nañu ciy jàng fatiha ak alam nasrah ci rakka bu jëkk fatiha ak alam tara ci rakkab ñaareel ndax ngëneel la nga xam ne moom lañ ca wax ñaari rakkay fajar yooyu dañ caa wóote ba xam ndax raxibatu la wala àgg na ci doon sunna waaye wax ji ñu sukkandikoo mooy raxibatu la gannaaw bu julli sunna yi jàllee moo ci topp gën caa dëgër moom nag dana aajowoo bala nga koo julli mu wóor la ne fajar fenk na booy nattable fajar fenk na am fenkut boo ko defee du doy te it da nga koy yéene li yéene ji ràññiku mooy da nga yéene muy ñaar rakkay fajar waaye su fajar fenkoon nga jékki-jékki tëb rek julli ñaar rakk te jubloo ci mu doon ko ni ki boobu sam xel demu ci sax du doy muuru jant it moom dogu nañ ci ne sunna su dëgër la muuru weer nag ci la ñu woote ndax sunna la wala lu ñu sopp la moom la wax ni nag ne su weer yi muuroo daal dañ koy defee mooy da nga di julli ay ñaari rakka loo jàng rek ci ay saar baax na ñaar yoo def sëlmal tegaat ci ñaar benn nga dem ba sonn rek wala weer wi muriku wala boog fajar fenk bu fajar fenkee moom bu fajar fenkee foofe mooy yemukaayu jullit muur gu weer kenn du ko weesale mu ne nag sopp nañu gépp naafila gooy def ci guddi nga biral ko wax ko ca kaw gépp naafila gooy def ci bëccëg bi nga wax ko ci suuf dañ ko yëkkati waxuñu boroom xutba maanaam julli gu ñuy julli ci bëccëg bi tam amee xutba mooy julli korite ak tabaski ak julli mbaaw yooyu moom dañuy doon julli bëccëg deesu leen yolu dañu leen di biral nee nañ daa bëgg a wax ne xeet naafile yooyee ñu feddli yoo xam ne sopp nañ leen niki ñeent njëkk tisbaar ñeent ci gannaaw tisbaar ñeent njëkk takkusaan ak naafile gannaaw timis mbaa gannaaw gi yooyu yëpp nee na lu mu ci mën doon lañ ci sopp mooy ngay def ñaari rakk sëlmal sib nañ nga tey ko def naafile ga ñeenti rakka du ko tee baax sax bu dee ci yoonu Maalik waaye dañ ko sib julli sunna yi nag moom tudd na fee sax wakkul la mas noon ni waaye amul sikki sàkk ne julli sunna yi ki koriteeg tabaskeeg jullit moo jant yépp rek moom ñaar rek lay doon mooy kenn ku ci ne ñaar rakk rek lay doon du am dara loo ci yokk day bëgg a wax nag sujjóotu jàng alquran mu njëkk a wax woote bi ñu wootee ci ab àtteem ndax àgg na ci doon sunna wala naafila la maanaam lu ñu sopp rek la saraa bi daa wane ne sunna la
mooy wax ja gën a wóor sujootu alquran amut allahu akbar joo xam na nga koy armale ni ngay armale julli amul it asalaamaaleykum boo sujootee ba siggi booy sëgg daal di sujoot bi moom da nga wax allahu akbar jooju mënuta ñàkk booy siggi itam nga waxaat allahu akbar moom lañu gën a taamu boo yemee nag ci allahu akbar ba nga waxan ba ngay sëgg itam mu baax daa bëgg a leeral ne sart yi ñuy sart ci wérug julli dañuy sartaat ci sujootu alquran te mooy faw kay jàng alquran na amee laabug xadas amee laabug xabas sàng awraam jublu xibla sart yi bu dajee ci moom bu àggee ci béréb bu ñuy diglee sujoot alquran te waxtu wa aayowuñ ca naafila du aayeg araamal du aayeg sib kon na sujoot ci béréb boobee te bañ koo weesu ndax sib nañu mu weesu ko rekk noonu bañ a sujoot su matalewul nag sart yooyu day tëb laaya ja nga xam ne moo amee sujoot ba da koy bañ a jàng su fekkee mu doon wàcc ab kaamil te bëgg kaamil ba bañ a manqué day bàyyi ba toll ci waxtu woo xam ne matale na sart yi te mën nañ caa sujoot mu daldi jàng laaya ja jiitu laaya ja amee sujoot ba bu agsee nag ci laaya ja amee sujoot ba daldi sujoot ba noppi itam nag baamuwaat laaya ja nga xam ne moo ci sës su fekkee nag moom ci boppam jàngul alquran dafa toog di déglu kay jàng kon dañuy teqale ba xam day déglu ngir bëgg tuyaaba su fekkee ne dafa toog rekk di déglu ngir am tuyaaba moom du sujjóot nee nañu kay jàng bu àggee ci barabu sujjóot it moom mi toog déglu waaye tuyaaba rekk tax mu toog déglu du sujjóot bu fekkee ne nag bëgg a jàng maxaarijul xuroof ba mbaa àtte ya mbaa xeeti riwaay yi moo ko tax a toog nag di déglu nañ seet ba xam kay jàng moom matale na sarti ilimaan am matalewu ko bu fekkee ne kay jàng matale na sarti ilimaan nga xam ne góor la di mukallaf amee sarti julli nit ki laab gaag yépp jublu xibla boole ja kon moom mi toogoon di ko déglu te bëgg tuyaa ba taxut dafa déglu ngir jànge ci moom su koy jàng àggee ci bérébu sujjóot rek moom mi déglu na daal di sujjóot bu mu seet ba xam kay jàng sujjóot na wala sujjóotut day fekk nag kookee di jàng te matale sarti ilimaan mu boole ca di jàng rek ngir yàlla kese nga xam ne nekkul di jàng rek ngir wane neexut njàngam mbaa ak mokkalam alquran ak yu demee noonu kay jàng daal bu fekkee ne sart yi daje na ca ka koy déglu itam toog di ko déglu ngir jànge ci moom àttee alquran mbaa maxaarijul xuruuf mbaa xeet riwaaye yi kon kay jàng bu àggee ci bérébu sujjóot rek moom mi déglu na daal di sujjóot bu mu ca seet nag ba xam kay jàng moom sujjóot na wala sujjóotut te fekk nag moom mu di déglu mu amee laab gaag sarte nga waxoon yépp ndekat bu amut laab gaag sarte nga waxoon it moom ñépp yam du saña sujjóotu alquran day leeral ne sujjóoti alquran bu dee ci yoonu Malik
fukki béréb ak benn rek la daa am yoo xam ne yeneen téere yi yeneen ngir yi daañu ko sujjóot te waa Maalik duñu ko sujjóot niki li tax mu ne ulal xajji njëlbeenu saaru xajji daa am ci njëlbeen gi fu ñuy sujjóote ak ci mujjug saar wa foo xam ne ñeneen daañu fa sujjóot te waa Maalik duñu fa sujjóot moo tax mu ne ulal xajji da nga di gis itam ci suuratul najmi ak suuratul xalam ak suuratul inshiqaaq yenn téere yi di fa bind ni béréb bu sujjóot la waaye yooyu yëpp moom bu dee ci yoonu Maalik duñu ko sujjóot fukki béréb ak benn yi mu tudd rek ci la ñuy sujjóotee tegalewu leen nag ni ñu tegaloo ci kaamil bi ndegam siiw nañu ñu bari xam na leen te it lu bari ci kaamil yi daañu bind ci béréb yooyu ne fii béréb bu sujjóot la rek loola la doyloo daal di wax waxin wu gàtt woowu te it tegalewu ko boole ci bi cëkk mooy saaru laxaraaf fa mu yem laay ba ci mujj béréb bu sujjóot la muy wa yusabbixoonahu wa lahu yasjuduun soo demee ba ca suuratu Ra'd soo ne wa zilaaluhum bil ghuduwwi wal aasaal foofu lañ ñu sujjóotee boo demee ca suuratu Naxli ñu ngay sujjóote ci yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluuna maa yu'maruun boo demee ca suuratul Israa ñu ngay sujjóote ca wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yasiiduhum xushuu'an ci suuratu Maryam ñu ngay sujjóote ci idaa tutla alayhim ayaatu rahmaani xarru sujjadan wa bukiyya boo demee ca Furqaan ñu ngay sujjóote ci anasjudu limaa ta'murunaa wa zaadahum nufuuraa suuratul Hajj dafa am ñaar ci njëlbeen gi ak fa saar way bëgg a jeexe waaye bu dee ci yoonu Maalik moom bu jëkk bi rek la ñu sujjóot muy inna allaha yaf'alu maa yashaa ba ca mujj duñ ko sujjóot ñoom boo demee ca suuratu Saad yaa ngay sujjóote ci wa xarra raakihan wa anaab boo demee ca suuratu Namli sujjóot baa nga ca allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim boo demee ca suuratu Sajda wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun ci la ñuy sujjóotee boo demee ca Xaamiim dafa jublu suuratu Tafsiil ñu ngay sujjóote ji wasjudu lillahi allati xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun bi xilli nafli da ciy junj ne sujjóotu alquran dañ koy yemaleeg naafila ci kaw waxtu ñu araamal naafila araamal ko ca waxtu ñu sib naafila sib ko ca weesu woon nañu waxtu ñu araamale naafila ak ya ñu sibe naafila li ngay dolli foofu nag mooy sujjóotu alquran ak julleeg néew ma ñu weesu woon ne moom it dañ ko yemaleeg naafila ci waxtu yi araamal yi ak waxtu yi sib yi yaar yooyu muy julleeg néew ak sujjóotu alquran gannaaw boo jëlee suba ba li fekk muxtaaru suba di jeex ku ci nekk daañu la may nga def ko gannaaw julli takkusaan nit ku ci nekk ñoom ñaar daañu la may nga def ko ba muxtaarum takkusaan jeex muxtaarum takkusaan jeex na mooy takkusaan yi suuf jot ba kër yi jàppaloo soo dee xool naaj wi mel ne dafa xaw a xong waaye weexatut na naaj wi weexe woon ci digg bëccëg ba
foofu la muxtaarum takkusaan yam julleeg néew daal ak sujjóot alxuraan ku ci nekk gannaaw jullik suba lañuy sib naafila ak gannaaw julli takkusaan lañuy sib naafila ku ne ci ñoom ñaar daañu la may nga def ko ba muxtaarum suba jeex ak ba muxtaarum takkusaan jeex te naafila kese moom duñu ko fa maye. dañuy wax ne ilimaan di jiite daañu sib mu tey ko ba noppi di julli farata di ci jàng laay ju am sujjóot su dee njàngum biral moom bu tolloo ca laaye sujjóot ja ba sujjóot maamoom ma dana xam ne laaye bee ko tax a sujjóot ndegam fekk na mu amu xàmmee ca loola. bu ilimaan de yelu nag ba noppi jàng laaye boo xam daa am sujjóot kon day biral laaye ja ba ko amu xam bu ko déggee daal di xam ne laaye jim jàng day biral bu sujjóot moo ko tax a sujjóot mu daal ko tax. waaye nag li ñuy digal maamoom mu topp ilimaan ci sujjóotu alxuraan ba teewul rek bu ko ca topputit ñàkkaa topp du ci wàññi dara moo xam nag booba ilimaan da doon biral moo xam da doon yelu su ko maamum toppul ci sujjóotu alxuraan ba itam daal du ca wàññi dara